asalaamualeykum wa rahmatullah. ñi ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di dellusi ak yéen seen chaîne bi ñuy wax xayrul wara tv ci téere bi ñuy wax nuurul yaqiin di jàngale ci jaar-jaaru seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. leçon tey bi nag li muy jàngale li ñuy wax al aqabatul ula. aqaba ba nekk minan nga xam ne ba aj bi jeexee ba waa Medina ñëwee aj si yonent bi alayhi salaam joxante ñoom rendez-vous fekk daaw lañ joxante woon rendez-vous pour ñu waxtaanee affaire mbiru islam pour ñu dugg si waxtaan ci aqabatul ula ak aqabatu ñaareel bi yépp dañuy wax al aqabatu thaniya. bismillahi rahmaani rahim. falamma kaana ba nga xamee dikk na al aamul muqbil atu déwén ba ñëwaat na. xadima ñëw na isna asara rajulan fukki góor ak ñaar minhum ci waa madina minhum am na ci fukk yooye fukk ak ñaar yooye asaratun min al xasraj fukk yoo xam ne ci giir xasraj lañ bokk wa isna ni ñaar ñi ci des min al aws bokk ci giir aws wahum ñoom ño gaa yaa ngi nii asad ibnu zarara ku ñuy wax asad ibnu zarara ak ku ñuy wax awfu ak ku ñuy wax Muaas ñoom ñaar ibn al xaaris moo leen jur ak ku ñuy wax Rafi di doomu Malik ku ñuy wax Zakwaan di doomu Qays ku ñuy wax Ibadatu di doomu Samit ku ñuy wax Yazid di doomu Saalabate ak ku ñuy wax Abbas di doomu Ubade ku ñuy wax Oqbatu di doomu Amir ku ñuy wax Oqbatu ibnu Amir Xutbatu kii Xutba la di doomu Amir haula ñii min al Xasraj ñi ngi bokk ci gir Xasraj wala fàttali gir Xasraj ak gir aws seeni maam ñoo bokk ndey ak baay ñoo bokk benn maam waaye sëdi daal ñoo amoon problème. wa abul haysam ibnu tayhaan ci la bokkoon ku ñu wax owaymu di doomu saaida waxuma ñoom ñaar min al aws ñoo bokk ci gir aws faj tamoo ñu daje bi ak yonente bi alayhi salaam inda al aqabati ca aqaba ca minan wa aslamu ñu daal di dugg ci islaam wa bàyyi ñu jaayanteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala bayati nisaa yi comme ni nga xam ni jigéen ñi ca fathu Makka noonu lañ jaayante woon loolu ñëwagul. wa zalika loolu mooy qabla an tufrad avant ñuy dogal alxarbu guerre avant ñuy wàcce ate guerre liñ jaayante woon mooy lii ala an la yusriko billahi si ñu bañ a bokkaaleeg yàlla kenn bañ ko bokkaaleeg dara wala yusriko bu ñu sàcc jël alal joo xam ne moomuñu ko wala yusno bu ñu njaaloo wala yaqtula bu ñu rey awlaadum seeni doom comme ni ko ceet yi doon defee wala yatu bi buhtaanin yaftarinahu bayna aydihim wa arjulihim kari ay doom yoo xam ni ñoo ko lijjanti ñëw ne ñoo ko jur xam fu ñu ko lijjantee neen loolu duñ ko def mukk ñoom wala yaxsoo nañu duñ ko moy fi ma'rufin ci lépp lu baax lu ñu leen dégal fi in wax faw bu ñu matalee li ñu waxante fa lahum ñu daal di am aljanatu ajjana wa in xassoo bu ñu tirisee nag ndax seen bopp ba yàlla kenn mënu koo ndax min zalika say an buñ ci trisé dara fa amruhum seen mbir ilallahi mi ngi dellu ci yàlla insa bu ko neexee xafar mu jégal leen wa insa bu ko neexee azaba mu mbugal leen wa haadihi lii hiya al aqabatul ula lii lañ jaayante ca aqaba bu njëkk ba. léegi nag ba ñu ñibbi fa arsala lahum daal di leen di yónnee boole leen ak ñoom moom sallallahu alayhi wa sallam ku ñuy wax Mus'ab ibna Umayrin al abdari mi ngi bokk ci gër abdar abdullahi banu abdudar wa abdullahi ibnu maktoum ñoom ñaar la yabal waxoo moom kii abdullahi ibnu maktoum ibnu xaali xadijata la doomu nijaayu xadija la pour ñu dem ànd ak ñoom dem Medina yuqri aanihim pour ñu di leen jàngal alquran wa yufaqihaanihim ñu leen di jàngal fii diine ci diine seen diine wa nasala daal di wàcc ku ñu wax Mus'ab bi mu demee mu wàcc ala ahadil mubayi'in ci ñenn ñi jaayante woon ak yonent bi alayhi salaam ci këram la dal ku ñu wax abi umamata asad ibnu zarara wa saar mu daal di continuer mujj nag yeddu odi woo baqiital aws ñi des ci gir aws yëpp wal xasraj ak gir xasraj lil islami pour ñu ñëw dugg ci islam wa baynama huwa ba nga xamee ne bés moom fii bustaan mi ngi ci benn tool maa asad ibnu zarara isan rek xaala daal di wax saadu ibnu muaz mooy kan mooy raisu xabilatu aws ki nga xam ne mooy njiitu gir aws yëpp mu wax li usaydin ibnu xudayrin ki nga xam ne ibnu ami saad la doomi bàyyi taxam la naka ala taxuma xanaa dooma waxal ci ñii
ila hazini ñaar ñi ila hazini rajulin ñaari góor yee di Mus'ab Abdullah ibn Maktum ñee ñu àndal ne di waar waa Madina ñoom ataya dañoo dikk jóge Makka yu safiha ñooy waye del du'afa ana suñu way doye di ba tax ñun leen seen xel yi ñorul li ngeen nekkoon amul baaxul li tas jurahuma ngeen dem naawal leen jajji leen fa xaama ñu jóg lahuma jëm ci ñoom ñaar Usaydu bi harbiyati mi ngi yor ngandu xeej fala maa raaw ba nga xam ne seen na ko Asaad xaal mu wax li Mus'ab ki leen yonent bi boole woon pour mu jàngal leen ne leen haza sayyidu qawmihi de kii mooy seefu gir gi mbokk de waxat jaa aka dig ma nga ne di ñëw de bu ñëwee fas dox nanga ko wax dëgg laaxa ci côté yàlla fii nga wax ko dëgg moom mii bul ko tirisi de wax ko li am rek yàlla sunu borom moo yónni Seydina Muhammad mu yabal ñu ñun pour ñu jàng leen alxuraan yéen ñu tub fala maa wax fa ba mu taxawee alayhima seen kanam xaal ma ne yéen maa jaa bikuma lan moo leen fi indi yéen tu safihaani gis naa ngeen di waye dil do afaana suñu ñu ñàkk fay di nit ñi ñu néew doole topp leen i'tazila sori leen ma gaaw sori leen ma in kaana lakuma bu fekkee am ngeen xaajatun aajo bi anfusikuma seen bakkan wala lu ko may ma jël seen bakkan yéen ñaar ngeen dellu màkk fa ngeen jóge woon fa xaal daal gi wax Mus'ab ànd ak xelam rek ne ko awa tajlisu xanaa doo toog fa tas maa nga déglu li may wax ak yow léegi fi in radita boo d'accordee amran ci mbir mi ma lay wax xabil taxoo nga nangu ko we in kari taxoo bu la neexul kafaf naa an ko ñu arrêté maa takkaru li nga xam ne bëggatoo ñu wax ko ñu arrêté mu daal di toog déglu ko fa xara ali mu jàngal ko moom Mus'ab alquran fastahsana mu rafetlu diinal islam ni islam jàngalee wa hadahu laahu yàlla daal di koy gindi la ko dugal ko ci islam foti sahadu mu tudd baatu seed yi ne ashadu an la ilaha illa allah ashadu anna muhammadan rasulullah wa raja mu daal di dellu ila saadi ca saadu fa saaluhu saadu laaj ko am naa faala ba bu ne nan la def fa xaala ma ne ko wallahi giñ naa ni maa raaytu musuma gis ma neen maa raaytu gisuma bi rajulin ci ñaari gaay yi jóge Makka baasan lu aay de kii li ko liñ indi baax de rek fa xadiba daal di mer saadu wa xaamal lahuma mu jóg debal boppam ci ñoom mu tax xay sa fekk mi ngi mer bay fut fa faala daal di jëflante maahu ànd ak moom Mus'ab ka saabixi comme ni mu jëflante woo ku njëkk ga fa hadahu laahu yàlla daal di koy gindi moom itam lil islam mu dugg ci islam war jaa mu daal di dellu nag li rijaali banni abdil ashal yëpp ci giir banu ashal wahum batnun benn famille la minal aws bu bokk ci giir aws fa qaala lahum mun leen yéen maa taxu doona nii lan ngeen ma jàpp fii comme ci seen biir yéen man maay kan xaalu ñu ne ko yow sayiduna yaay sunu seef wa ibnu sayiduna yaay doomu sunu sang xaalu ma ne leen kalaamu rijaalikum pour man moo waxante ak yéen seeni góor yéen wa nisaikum wax seeni jigéen xaraamun ali lu ma aram la dootuma wax ak góor dootuma wax ak jigéen xataa tuslimo ak tànk dugg leen ci islam gis naa ne islam bi ñaar ñi indi mooy dëgg fa lam yàq nee na desal baytun benn kër famille min bu yooti bani abdil asal ci këri benn këru famille ci banu asal illa ajabahu lu dul nangu na kër famille ba nangu na ñu dugg ci islam waxat intasara daal di wesaaroo al islam fii dóori yasir ba ci këri madina yëpp xataa lam yàkkun ba amatul sax baynum seen diggante xadisun benn waxtaan illa amrul islam mbiru islam kese la ñuy waxtaane ndeysaan bañ tooge ba déwén nag al aqabatu thaniye aqaba bu ñaareel daal di ñëw wala maa kaana ba nga xamee ne agsi na waxtul xaji heure aj période aj fi aami lesi ci at mi nga xam ne yële moo dend ak albayatul ula njaayu bañ jaayante woon at bu njëkk ba xadima daal di ñëw màkkate daal di ñëw màkk kasiroon ñu bari men xam ci ñoom waa Madina yore doon ñu nam alxaji aj baynahum am na ci seen biir kasir ñu bëri men musrikihim ci xam ne ay yéefar lañ yéefar daan nañ aji màkke wala ma xaabala ba xamee toog naag wafduhum seen délégation ba toog nañu ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waa aduhu ñu jox ko rendez-vous al muqaabalat ne danañ bokk toog jàkkaarloo laylan bu guddee indal aqaba di ci aqaba ba bu demee ñu demaat aqaba ñu toogaat waxtaan ci guddi
fa amarahu mu digal leen ne le an laa yunabbihu bu ñu yee fi zalikal waxtu ci heure boobu naa'iman ku nelaw bu la kenn yee wala yantasiru bu ñu xaar ghaiban ko abu sant bu la kenn xaar li anna kulla hadihi al amali parce que jëf yi yëpp di waxtaan ak waa Madina nii kaana nekkoon na xafiyatan di lu nëbbu min Quraysh xamuñ ci dara kay laa yettali'u pour ñu bañ a xam alal amri mbir mi fa yasaw ba ñu dox nag fii naqdi ma ubrima ci yàq li nga xam ni moom lañ nos ak yonent bi alayhi salaam moo tax dégg nga fi awali amri yi ci commencement mbir ma daaw ba ren yëguñ ci dara waa Quraysh léegi nag wala maa farax ba xam ne dégg nga pare na al ansaar wal ansaar min hajjihim seen aj boobu ba aj bi jeexee ca minan te wajjahu ñu daal di dem illa maw'idihim ci rendez-vous ba ñu waxante woon yonent bi ci rendez-vous bi ñu waxante woon ak moom ca Aqaba kaati mi ne ñu nëbb amrahum seen mbir aman maahum ci ñu àndoon ak ñoom minal musrikiin ci yéefar yëguñ ci dara wa kaana nekkoon zalika loolu baada muddi sulusi leylil awal ginnaaw ba ceeru guddi gi booba min wi léegi mu jot xaaji guddi fa kaano nekkoon na ñoom waa Medina booba yeta sallaloon di yolleeku arju léeg-léeg kenn yolleeku dem warjulaan léeg-léeg ñaar yolleeku dem xataa tama ba mu mat adaduhum seen limbe 73 rajulan juróom-ñaar fukk ak ñett 73 personnes minhum am na ci ñoom isnaani ñaar wa sittoona 62 yoo xam ne minal xasraj ñu ngi bokk ci giir xasraj wa ahada asara ak 11 personnes yoo xam ne minal aws ñu ngi bokk ci giir aws wa maahum bokk ànd na ñoom imraatan ñaari jigéen waxuma ku ñu wax Nusaybatu bintu Kaabin jigéen la ci la bokkoon moom mi ngi bokk ci Banu Najaar ak Asma bintu Amrin bokk ci Bani Salamata ñaari jigéen ñi léegi nag bañ demee rek waa fam daal di agsi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam hunaaka foofee ci Aqaba walaysa maahu àndul ak moom nag illaa amuhu ku dul bàyyi taxam di Abbas ibnu Abdul Muttalib wa huwa kat boobu moom Abbas ibnu Abdul Muttalib ala diine xaw mi ngi ci diine ay nitam di jaamu ay xëram de gëmul yonent bi alayhi salaam de waaye gis nga affaire mbokk rek walakin waaye araada bëggoon na an yahdara mu teewe amra ibni aqihi mbiru doomu frère am bii comme que Muhammad alayhi salaam doomu frère am la Abdullah alors mi nga fasante benn accord ak waa Medina na ko teewee doonte gëmu ko seen arab dañoo fonk kóllëre mbokk li yekkoon pour na nekk mutawassiqan lahu man koo assurer man koo égaliser loolu nga xam ne moom lañ signante fa la majtamao ba ñu dajee arafahum xamal leen moom Abbas ne leen bi anna ibna aqihi doomu frère am bii di Muhammad lam yesal ba léegi fi man atin de mi ngi ci keeraange de fi min xaw mi ci ay nitam de ñu ngi koy aar de kenn du ko foye de xaysu lam yu makkinoo minhu ahadan may ñu kenn mi man ci koo xam ne azhara lahu al adawata da ko feeñalal ak noone wala baxda ak mbañeel muy am benn buntu ci moom mayuñ ko kenn nag wa taxamaloo ñu daal di supporter fi zalika azama sidda ñun leen ñoo ko amul problème ñun kay dinañ ko li ñuy wax ni dinañ ko def suba qaala lahum Abbas ne leen in kuntum bu ngeen nekkee taraw na di gis ne ànd kom naka yéen waa foo na loxoo di ngeen dikk ci moom jóge Madina bi ma daawtu moo ili ci li ngeen koy woo pour mu ñëw fekk si leen ngeen aar ko wa maa neexoo da ngeen ko protéger mais man xaalafoo ci képp ku wuuteeg moom fa antum yéen wa maa taxamaltum min zalika li ngeen supporté ci coono boobu mu jaral leen ko bismillah nangu naa man mii kilifaam parce que maag bàyyam ñoo bokk benn bàyyi wa illaa bu fekkee du loolu da ngeen ko nar a war fa doxu bàyyi leen ko bay na asirati ci diggante giiram fa inum na ko ñoom la bi makanin azim ñoom am nañ bien placement boo xam ni kenn du leen yëpp mën nañoo gar seen doom mbokk bi donte sax ñu ëpp gëmuñu ko waaye parce que ñoom li muy woote liñ gëmul mais xam ne ni seen mbokk la fa qaala kabiruhum ka mag ci ñoom al mutakallim anhum nekk seen porte parole ñu ko al bara ibn ma'rur daal di wax Abbas ne ko wallahi law kaana lana fi anfusina bu fekkoon ne ñun suñu xol leneen da cee nekk xayra ma nantaxu bihi lu dul bokk li ñuy wax nii lu dul bokk li la xul naa dañ koy wax de amu ci lu ñuy ragal de walakin naa waaye ñun nooridu dañoo bëgg alwafa matal kóllëre ci la ñu waxante ak moom wasaq dëggu ci la ñu fasante ak moom wa bas la muhajjinaa joxe suñuy bakkan doona rasulillahi pour aar ko moom
yonent yàlla bii wa indi zalika bi li amee nag xaalu ñu daal di wax li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xuz li nafsika léegi nag indi say condition pour yow wali rabbika say condition pour sa boroom waxal li nga bëgg maa ahbabta comme ni nga ko bëggee fa xaalu ma ne leen asaritu man damay samay condition li rabbi pour sama côté boroom mooy an ta'budu ngeen jaamu ko wax dafa moom kese wala tusriku bi ngeen bañ ko bokkaaleeg say an dara wali nafsi bu dee sama côté bopp nag an tamna'uni mooy ngeen protéger ma mimma tamna'una minhu ni ngeen protéger nisaakum seeni soxna wa abnaakum ak seeni doom kañ mata xadimtu saa bu ma ñëwee aleykum fekk leen Madina fa qaala lahu abul haysam ibnu tayhaan ci délégation la bokkoon ci délégation bi ne ko yaa rasulallahi inna baynana wa bayna rijaali dafa dox suñu diggante ak ñii ñu àndal waxoo dana ay colère yéefar yi am na yu ñu fasante de ay coalition ay mbootaay yoo xam ne ñoo bokk di dund ca Madina te ñoom gëmuñu te ñun ñi gëm nañ wa inna qaati'uha lépp la ñu dagg buñ demee jaral nga ñu ko islam la ñuy topp mbootaay yooyu nga xam ne ay caaxaan yépp la ñuy dagg fa hël asita yow rasulullah mbaadu inna nu ba fekkee ni ñun faal naa zalika def nañ loolu su ma azharak topp laahu yàlla jox la ndam antar ja nga mën a dellu siwaat illaa xawmika say nit waa Makka wa tadaanaa nga bàyyi ñu nag parce que léegi yàlla may na la ndam say mbokk gëm nañ la nga bàyyi ñu Medina ñëwaat mbaa loolu du am fata basuma daal di mooñ moom sallallahu alayhi wa sallam waxaal mun leen déedéet bal addamu deret ak deret wal hëtmu anile deret looy loolu mooy in taalabtum bi damin bu ngeen sàkkoo deret taalabtu bi ma sàkku ñu ànd ak yéen ba mu jeex dem ci ba jeex way in ahdartumo bu ngeen ko anile ahdartuho ma anile ko d'accord ci ak yéen lu ngeen wax rek moom laa wax lu ngeen bëgg naa ko aywa seen xel dal nag wa xeena zaaka nag ibtada daal di commencé nag al mubayaatu jaayante ba way al aqabatu saani li mooy deuxième aqaba bi fa bàyyi daal di jaayante ak moom rijaalu góor ñi ala ma talaba ci li mu sàkku wa awalu man bàyyi ki njëkk jaayante ak moom ku ñu wax As'ad ibnu Zarara waaye am ñu ne Bara ibnu Ma'rur ku ci mënte am rek benn kilifa ñëw na jaayante suma taqira minhum topp mu tànn ci ñoom isnay asara naqiban fukki seef ak ñaar li kulli asiratin giir gu nekk am minhum ci seef yi waahidun kenn ku ko taxawal tisaatin juróom-ñeenti min al xasraj nga bokk ci giir xasraj wa salaasatu ñetti min al aws bokk ci giir aws waxum ñoom gaa yaa ngi nii abul haysam ibnu tayhaan taxawal giir gi mu àndal as'ad ibnu zarara taxawal famille bi mu àndal usaydu ibnu hudayrin ñëw taxawal giir gi mu àndal baraatu ibnu ma'rur daal di taxawal ñi mu àndal rafi' ibnu malik taxawal ñi mu àndal saadu ibnu xaysamate taxawal ñi mu àndal saadu ibnu rabi ñëw tam nekk porte-parole ñi mu àndal saadu ibnu ubada c'est la même chose ak abdullahi ibnu rawahata abdullahi ibnu amrin ki ñu wax ubadat ibnu samit taxawal ñi mu àndal munzir ibnu amrin kenn ku ne taxawal ñi nga àndal suma qaala lahum topp mu ne leen antum yéen ko fala'u kon yéen a garanti ala xawmikum seeni nit ka kafalatil hawaariyiina comme ni giir hawaariyiin nga ànd na yonent yàlla isa li isa ibnu maryam ñu garanti seeni nit ca isa ibnu maryam wa anna kafilun ala xawmi kon man maa garanti samay nit aywa wali amrin ma aradahu lahu waaye mbir mu yàlla na mu ndeysaan bala xam moo tax daal di àgg xabaru haazihil bay'ati xabaaru njaayante bi musriki xuraysin waa xuraysi yëg nañ ko hay ndeke am nañu doon rondu dem siiwal xabaar bi ne leen waa Madina ñëw nañ jaayante ak Muhammad pour dañ ko nar a yóbbu xam naa bu moytuwul buñ demee dinañ ko dimbali ba am dalu ñëw dégg nga dal suñ kaw rek fa jaaw ñu dikk wa daxalu ñu dugg Sha'bal Ansaar ci daluwaa Ansaar ñu ñëwoon màkk jaayante ak moom waxal ñu nekk yaa ma'saral Xasraj ñeen leen yéen waa Xasraj yéen balaxanaa am nañ ay information ne annakum naka yéen jiitum da ngeen a dikk
li saahibina suñu waaj yi di Muhammad tuxrijuunahu nee ngeen da ngeen ko bëgg génn min ardina suñu réew di Makka wata bàyyi oonoo yéen a ngi jaayante moom ala xarbina pour xeex ak ñun fa ankaru zaalika ñu weddi ko wa saara mujj sax ba'dul mushrikiin yenn yéefar yi allazina ñi nga xam lam yahduroo fekk ñu woon almubaayaati jaayante ba yaxlifuuna lahum commencé waatal waa Makka ne la lam yaxsul minhum shay'un li ngeen di wax dara amu ci fii laylatin guddi gi dara xewal ñun fii lañ nelaw ba bët set yëguñu lee de yàlla wa Abdullahi ibnu Ubay nga xam ne mooy kilifa kabirul xasraj mooy kilifa gir xasraj moom yëgul de yàqalu man leen maa kaana qawmi li yaftaatu alayya bi shay'in man samay nit ñu ngi topp sama gannaaw ñoom duñ mën ndëbbu dara min zalik bu jaayante boobu amoon kon dinaa ko yëg ndek yëgu ci dara wassalaamu aleykum wa rahmatullah